góor yàlla bi góor yàlla bi jàppoon ni man damaa jàppoon ni Malick Coumba ku am valeur la Malick Coumba ku am daraja ma fiir ëmbal gi ma ëmbaloo sama doom waaye yow ëmbaloo sama doom yi kat yow ëmbaloo sama doom man doom baay doom ëmbal munoo bu yàlla bu mel ni moom ëmbalu na doom réewoo léegi amul benn réewoo xaaral bu doom xale di saaga ma il faut que tu ma da ngay ànd ak dal ma ne xool da ngay ànd ak dal dama ko nga dal alors nga réglé ah mag du somb xale du saaga mag déglu ma diggante situation yow bu dafay donc ko dox na yàlla dogal na sa doom nim dafay noonu gisee ko bëgg ko mu ëmbal ko nañ ko rafetal xale bu juddee ñu xool naka la ñuy def ba mu def ko bu ñu mën a may ñu maye mu sëy ci biir kër gi Cheikh Sarr am na décision waaye ba muy bàyyi am naa décision ndax kii bu génnee dinaa ko doomu def moom la doomu diw loolu du àdduna yaa ngi dégg yow man ba léegi man ba léegi man mën ma concevoir Malick Coumba mii waaw moo ëmbal sama doom waaw yow yaa ngi ko wax ci xam nga la waaw léegi comment sa doom bu ko moom fii la bëgg ma jox ko ma seera ko moom jox la ko ma seera ko yow ma jox la sama doom waaw amul ma seera ko waaw boy amul bi laa wax amul bi donc la sama ginnaaw taxaw sama ginnaaw day xeex sama ginnaaw sama ginnaaw kuy door yàlla